لخيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك التجا دهرا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokk yéen ñi seetaan seen bii di Ndindy Actu noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mountakha di ñaan yàlla sunu borom mu guddal fanam lool te wéral ko di leen siyaara bu baax di am mbégte bu baax ci jataay bu am solo bi ñuy amal ak yéen tey ñu tuddee ko jataayu xasiida di ci àndook ñi nga xamante ni dañoo nekk ci njàngum xasiida mi di ko yëkkati waaye di ko dund waaye di ko gëstu ñuy toog ak ñoom di leen dalal ngir di waxtaane ñoom njàng moom yi ak di yokk suñu alliwa ci ñoom ñuy am mbégte bu baax di jàkkaaru koo xam ne ku xasiida miin la kuñ miin ci jataayu xasiida la muy sëñ Fallu Mbàkke mu sëñ Abdul Fatah mu sëñ Fallu di siyaar bu baax sëñ Abdul Fatah di ko ñaanal sunu borom mu defal ko fan wu gudd lool te ànd ak wér. kon sëñ Fallu moom yi tey lañ dalal ci jataayu xasiida jataayu xasiida nag buñ ko waxee mooy jataay boo xam ne dañ ci yëkkati xasiida waaye di ci leeral ñi nga xamante ni xëy na ñu ngi koy dund ci léeg-léeg ñu am ay kumpa ci yu baree bari kon sëñ Fallu tey moom lañ bëgg a waxtaanal kon dañoo jox kàddu gi mu nuyoo bu nuyoo danañu yëkkatil ay bayiti xasiida ñu barkeloo ko jataay bi doo ko dugg ci waxtaan incha allah kon sëñ Fallu bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi ziar bu baax Cheikh Abdul Fatah ak mbokk yi ñi nga xam ñoo ñu seetaan ñëpp di yëkkati ñëw bi Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam moo fi toog jotaay Cheikh Mamadou Serigne Touba ak Cheikhul Baraka mi nga xam moo fi toog jotaay Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Abdul Fatah mi nga xam ne moom ngeen ñu fekk fii ci këram ñoo ngi nuyoo bu baax a baax a baax tey rafetlu liggéey bu baax a baax a baax. macha allah jërëjëf sëñ Fallu ci nuyoo bu matale boobu di ñaan ni nga ko ñaanee yàlla na ko yàlla nangu barke alxuraanu karim kon sëñ Fallu dañoo bëggoon nga yëkkati ñu rek ay bayit ñu barkeloo ko jotaay bi ubbee ko jotaay bi incha allah. bismillahi min ashaytaani rajim wa innaka la ala xuluqin azim wasiqtu bi rabbil xarshi sil juudi wal afi مع المصطفى والله لي مولد صفي وثقت برب العرش ذي الجود والعفي مع المصطفى والله لي مولد صفي وثقت مع المغتار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لخوي وخاني بي سوئي ولي كان بالمنى ولي خاد إغلاسا به قد مع سهوي ولدت خديما في امتداه محمدا عليه صلاة الله ما سان لي نهوي ولدت خديما في امتداه وسيلتي عليه سلام الله معليزا فشوي وانا كل ذي علم وسعي ورتبة عن المصطفى في خلقه عائز الحلوين وجيه وسول واسل واسع له سحاب بهم أغناني الله عن غزوي وسيم ووهاب وسي وسيلة إلى غير ربي ذكره قد مع لهوي
وفي كريم واحد وحده أتى به لي سوانا مهلس الجور برفيق ولي نبي للبرايا رسول من به لسوانا ساقط ظلم وستوي ودادي لربي والمقفى وعيش به ومن حبهم والله لي كان بالعفي وسقت بباق سرت عبدا له به خديما لخير الخلق بالمكس وسفي حديث الدعاء macha allah itam tabaarkalla yal na yàlla guddal sa fan te wéral la mu mel ne yaa ngi doon jàng xasida gii di muxadamatul amdah nga jàng bunt bu njëkk bi ndax mën nga ñoo dikkal ci maanaam ci ban heure nga ko doon jàngi ak kan moo ko jàng. jërëjëf sëñ Abdul Fatah heure bii mooy waa gis ma sàmba ñoo ko jàng ñu koy wax tawil daa doon heure boo xam ne nag moom heure bu jafe-jafe boo xam ni daa bëri ay version yu ko nit ñi jàng bu mel ne bii ma doon jàng nii am na yeneen yu bëree bëri waaye yaakaar naa xam naa ci beneen boo xam ni bokkut ak bii ma doon jàng nii. maanaam version bii nga ko jàng moom mooy xeet njàngin bi maanaam si njàngum Sëñ Masamba daa bëri ay xeet waaw bii nga doon jàng mooy ban xeet bii ma doon jàng ñu maam lépp Sëñ Masamba la ndax yi ma ci xam yëpp ay wuute ay araf ay wayen rek moo ci soppeeku waaye dafa am boo xam ni moo gën a dëgër bii ma doon jàng bii sax am ñoo xam ne waa Sëñ Saliou ñoo koy jàng waa Xelkom waaye am na ñeneen ñu koy jàng ñoo xam ne ku mel ne Hizbut Tarqiyyah benn bi jàng nañ ko beneen bi may wax it beneen bi nga xam ne moo gën a dëgër bii bi nga xam ne way yi bëriwu ci Hizbut Tarqiyyah daa xurus dañ koy faral di jàng mooy waliyun nabiyun lil baraya rasulu man bili siwana saqaza sulmi wa sabi xeet bi ñen ñoo ko jàng bii waa daa xurus ñoo ëpp lañu ko jàng ci man ci waaye ni nga ko jàngee cosaan moom jàng lépp Sëñ Masamba la lépp tawil la rek waa Daaru Xurus nañ koy jàng ak ñu waa Xelkom nañ koy jàng mi ngi mel ni Sonos ndax Sonos mooy bu Sonos deuxième daj waa Xelkom am nañu koy jànge waaw xam nga damay faral di ñaan Sonos 78 am na wute na tey dañoo wute dafa am yu bëree yu wute ndax boo xoolee Sonos ñu bëri ñu ngi naan Sonos suñu méb da ci nekkut ci li ma dégg ci ñenn ñi nett maanaam suñu méb daa ñëw ci kuréelu Sonos daa nekkul ci kuréel bi ñuy jàng Sonos bu dee mooy bi boo xoolee 78 moo gën a dëgër ndax suñu méb mën nga maa indil benn bayit rek wala ñaar ci Sonos premier daj bi waaw mu ngi ni besmele laye yan molo haye bela manaye walanti haye ba mooy Sonos bu dee 78 da nga ñëw ni besmele laye yan molo haye bela manaye walanti haye xam wut na ci ñetteelu xam ba ak dëgg du njàng bi wute na wute na macha allah loolu nag li ma ci laaj mooy damay faral di seen bu dee fii ñiy ëpp ci ñuy kuréel xëy na danañ topp njàng mi di ko répété waaye du yomb ñu xam 111 78 loolu ndax loo seetlu la waaye ak itam bu dee am na nan la nit mën a def ba mën koo ràññale ndax yaakaar naa nga xam njàng bi dëgg nag mooy nga xam cosaanu njàng mi kan moo ko jàng ci cosaan la dafa am xam nga nit day toll ci ñaari étape benn bi day toll ci répété te du gëstu wala mu toll ci gëstum njàng te du répété fi ne foo fekk koo xam ne fi ne bari na ñoo xam ne xam nañoo njàng lool waaye mënuñoo jàng waaye air boo jàng ñoo ñoom boole ma waaw kay mi ngoog waaye xam naa sama baat ñëwul waaw kay mi ngoog loolu mooy waral fi ne air boo jàng ñu ne air bi des na de des na waaw waaye duñ mën a wax la des duñu mën a leer la te itam même sax bu leen bëggoon a yëkkatiloo aw xam duñ ko mën mënuñ koo def ba mu kay noonu la demee ñi nga xam fi mu desee waaye mënuñu koo leer am ñoo xam ne nag mën nañoo jàng lool
ba bu ñuy jàng 78 71 mën nañ ci dugal ay 78 yu bëree bëri te duñ ko xam ñi ngi jaxas ñaari njàng ñoom daal biñ daajee mooy moom mën nañ ci ànd rek mën nañ ci ànd mën nañuy indi 71 di ci dugal di ci dugal te duñ ci dugal lépp te duñ ko defal léegi kon loolu ñoom dañ ko war a gëstu jéem koo xam waaw kay maanaam nit bala moo doon jàngkat dëgg faaw mu gëstu maanaam di déglu mag ña cosaani njàng mi doon mën ngaa bañ a xam turi mag ñi waaye ngay déglu cosaani njàng mi ba buñ ne la lii mooy lan nga ni bii mooy 71 lii mooy 78 lu ñu wute nga ni lii la ñu wute lee la ñu wute loolu may xamum jàng mën a jàng nag bari na fii ni ci dëkk bii sama saar gi mën nañoo jàng lool waaye xamuñ njàng mi ba mënoon nga daaj fi ne am na ñoo xam ne boo daajee rek ca daay jin wa dinañ xam li nga jàng lan la macha allah am ñoo xam boo daajee rek même bu dee air bi dafa am fukki yu wute mais comme midaad yi nga xam ne jàng nañ ko ay yoroodu midaad yi nawetu midaad yi mag la xam bari na waaye am na ñoo xam ne boo daajee midaad yi dinañ xam ban midaad yi ngay jàng loolu may xamum jàng maanaam boo daajee rek ci xabu njëkk wi dinañ xam fa nga jëm maxallaaw nga daaj waaw wala yoroodu nga jàng wala buñ ci mën doon ñoom ci daaju na dañ ko ci mën dinañ xam fa nga jëm maanaam daal kon li ma bëgg a wax mooy nekkul ne pour nit ki ràññee ban ci ban xeetu njàngin nga yor mooy 71 wala 78 ajul nga dugg ba ci biir njàng bi wala daaj bu njëkk bi mën nga ko ci xam ci yaakaar naa mooy ni nga daaj waaw mën nga ko ci xam daaj bu njëkk bi rek ndax ni ma daajee mbooloo bi nii am na ñoo xam suñu ko daajee noonu 71 bi man damaa ñëw rek rim am ñoo xam ñun suñu kuréel bi noonu lañ ko daajee dañuy ñëw rek rim ko ngir ñi nga xam ne xamuñ njàng mi mën nañ ñëw direct ci 71 bi waaw xam naa njàng moom lu jafe dañu wax ne ab jàngkat dëgg moom bu toogee ci kuréel même bu njàng mi yàqoo sax mën na koo defar ci itam du jar ñu naan noppi li ñu daajaat nga xam ne dañuy dikkaat rek ci njàng mi tegwaat ci yoon wi macha allah mu mel ni kon xam naa ñuy wax ne tey ñi nga ànd ak ci jataayu xasiida sëñ Fallou Mbacke sëñ Abdoul Fatah mu mel ne ni mu ko waxee déggee ngeen ko noonu nit ki ngir mu xamum jàng faaw mu koy gëstu mooy waral ngay xam cosaanul njàng mi ku ko jàng ndax lii moom bëri na ci sama classe ñoo xam ne xamuñ ko ci mooy 71 ak 78 ak Touba Mbéla ak Soxna Faat ji yooyu yëpp ay jàng la yoo xamante ni nit ki dafa war a jéem a ràññee tey ma yokk li maa ngi jéglu fi ne am na nit mën naa jàng am njàng am lu ñu ci dugal loo xam ni maam kay gëstu mën na ba ñuy dégg loolu dafa am ñoo xam bu ñuy diglu kuréelu suñu masam bu ñu ko diglu kenn lañ ci topp exemple suñu mbir lañ ci topp léegi suñu mbir moom mën naa def loo xam ni maam mën nga ko ci topp yow kenn ñu ne lii bokku ci daaj bi te fekkee di ci daaj bi la maam ay déggin yu bari nga ci am ñoo xam ni bu ñuy diglu am njàng mën nañ ci dégg yu bëree bëri ay déggin yu bëree bëri dégg ci biir njàng mi ndax su ma juumul léeg-léeg sëñ may mel ne daana jàng gàgg ci biir mag ñi danañ ko gàggante waaw ci doo xam ne yow sax doo xam ne ab gàgg laa yu mel noonu yéegi itam yooyu bu dee yaa ngi gëstu njàng mi ci nga koy xam soo ci accès ci nga te itam léeg-léeg mooy njàng mi faaw nit ñi xam ne mooy ñun suñ doon kuréel di daaj sëñ Massamba ñu ngi ko jàng kem suñ kàttan ñun ñuy toog rek bokkut ak nag ñu dem ba am juróom fukki at war koo jàng ñoom bokkut ak borom ñaar fukki at jëm suuf ni ñu koy jàngee loolu itam ndax lu am ci njàng la waaw am na ci njàng ndax fi ne jamono ji moo toll foo xam ne maam ñiy créer air dañu bari maam nit fi ne mën ngaa tëj sab sal rek jékki-jékki enregistré dara ni lii de bu ma ko jàngee dina neex fekk yow yaa ngi répété la kuréel mën ngaa dem répété la kuréel ba moo tax fi ne air yu baree ngi génn te doo xam ko jàng am na ñoo xam dañuy jàngit dañuy jël air suñu Massamba modifié ko defaraat ko yoo xam ni ndax man dégg naa ab son 78 boo xam boo ko déggee da nga yaakaar ne lii du 78 ndax day bëri ay modification yi ci nekk may xam ne loolu maam air suñu Massamba yii deesu ko modifié maam loo ci modifié yàq ko mooy njàngu mag ñi waaw kay loo ci modifié da nga ko yàq mooy jëmmi sëñ Massamba moom airam moom boo ko bëggee modifié rek doonatu suñu Massamba moom ki xam njàng dëgg moom moo yàq nga am njàng waaw doonatu suñu Massamba sax doonatu ko maam air suñu Massamba boo ko modifié tawil bi ma doon jàng sànq boo ko modifié dugal ci leneen loo xam ne bokkut ak tawil bi jàngatoo tawil yow maanaam xam yow da ngaa daaj tawil su fekkee ne ñun dañ ko doon jàng bëgg ko modifié comme ñun niñ ko manee day dem ba tawil bi day yàqu nga xam ne ki xam njàng bu léegi day xam ne seen yëfi bopp la seen yëfi bopp la ñuy jàng waaw macha allah léegi xam naa ko dañuy dikk ci waaye bu mel ne yaa ngi ko doon juñ nga indil ñu dan moo maanaam 71 78 ak damay dégg ñu naan bëru ak xàcc bëru dama koy dégg ci njàng te muy sama kump bismillah maanaam boo ma mënoon toftale bëru ak xàcc waaw bëru maam xàcc bëru amut ci 78 amut ci 71 waaw bëru am na ci samp am na ci bëru mooy
فزك يهدى وزك يهدى له ويهدى سبي شقي loolu mooy bëru hadi mujiro noorun muniru xaysum bashiru lisitiday bu dee samp mooy rim bi ma doon rim ma yokk ko mooy rim bi ma yokk volume bi loolu mooy samp waaw mi ngi comme waaw ma mën naa ci ñëw waaw مسكن لشاكن بسر لباكن مسكن لكن فاسني داي منجل سالم من جل ناسك جل حواليك هازتقي قل مفقيري جبر كسيري سيتو حقيري باخي بخي gi nga son ni mu gënee tegu gën a maam gën a nu dëgg waaw 78 waaw léegi 78 boobu lañ naan sëñ Mayib moom bokku ci woon moom la ñaan bokk na ci waaw moom la ñaan bokk na ci kon su ma daa mel ne man li ma xamoon wala ñu bari liñ jàpp waaw mooy njàngum sëñ Massamba mi sëñ Mayib doon teewee da nga koy mën a ràññee léegi moom teewu kuréel gu bokk daal bu baax a baax fi ne moom ndax 78 booy déglu air boo xam ni sëñ Mayib mi ngi ci yow mii déglu li nga xam ne lii sëñ Mayib mi ngi ci jotaay ok ndax benn di nga dégg kuy rukk ci suuf maam kuy dëgg la njàng mi ci suuf di nga ko dégg xam naa kuy xamul jàng dëgg moo ko sëñ Assane mii dina ko xam dégg nga comme exemple man boo doon jàng ma ne kun faqiri jabru gasi yoo lay indi maam ay yoo xam di wàcc ci suuf yoo xam day tëj njàng ne moom nooy lay indi moo tax loolu mooy li ñaan li ma sax moom ki ko macca koo xam mi ngoog gis nga kii exemple laa Matar Dieng buy jàng 71 yi da ngay xam ni kiy jàng lii mi ngi dugg si mbéy maam ni muy awee ci suuf te njàng mi du rës loolu moo tax suñu mbéy baax ci kuréel militaire la suñu mbéy moo tax baax ci kuréel moom macha allah mu mel ne yéen ñi nga xam ne tey yéen a ànd ak jataayu xasida yi niñ ko waxee tey ñi nga ànd ak sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Abdoul Fatah sëñ Fallou di ko xam ne wax dëgg yàlla macha allah dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ndax xasida yi jàng gi waxuma la mani gi waaye xamin wi rek ak yaatal gi mu ko yaatal ci ndaw ñi tout tànk yi lu am solo la mu mel ne tey sax ñu ngi waroon ànd ak kuréel goo xam ne moo ko yor fii ci Touba Ndindi nu leen di ñaanal xëy na heure bi ñu ko doon tourné moo waral ñu ëpp ci ñoom ne ci barabu liggéeyukaay yi waaye yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak jataay bi nga xam wax ne jataay bi nii lay demee mooy xeeti jànkati xasida yi moo xam kuy benn wala kuy kuréel ngir lan xam-xam ba ne ca ñoom ak lañ bëgg a yaatal ci njàng mi ñu yaatal ko loolu moom ñu ngi leen ci bàyyiloo xel di wax ne képp koo xam ne xëy na bëgg ngaa ànd ak ñun ci jataay bi incha allahu taala boo wootee ci numéro yooyu yi rek mooy 77 557 06 90 mooy orange mooy tigo bi incha allah foo mën a nekk ci Sénégal danañ fa ñëw ànd ak yow jataay bi ci xam ne dañ koo def rek ngir liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi mu mel ne sëñ Fallou da nga tudd koo xam ne xam nga ci sëñ Massamba nga déparé waaye da nga tudd jëmm joo xam ne du ñàkk ñu ñëw ci am njàngam muy sëñ Mayib ci araf yu regg yaak nam koy dundaleeg yu mel noonu ndax mën nga ñoo dikkal ci xam nga jël nga wa seqatu boo xam ne sëñ Massamba la mën nga ñoo indi yenn kii yoo xam ne sëñ Mayib noonu la ko jàngee mën ngay ñëw ci jinaan bi sax wala astafurlah ci jës bu waaw jës bu mu ngi ni am na air bu mu ko jàng moom ci jës bu jinaan ak jinaan waaw jinaan la ko jàng وقتلوا من قد نحى هم شافي شفاحا حتى الخبار ستحى بين جبان وكيم ثم نحى من السماء خيل وجند وسوما إلى رئيس الكرامة بشرا بخير وكيم أمده رب الأنام بجندي أملاكه سام لعدد لا للحام أرده سبيل تسومي
وفيهم إذ وردوا خليله الممجد جبريل نعم سند فوق جواد شيزاني وسارعوا إلى الكفا مع سيوف في وريما حب سلا حين وفلا خلف الإمام من لسامي وفيهم المحقق سيدنا الموفق أصدق من قد صدقوا بالهاشمي العالمي صديقه المكبر ذو الهيبة الموقر أنيسه المصبر في الخريبة الأعلام وفيهم المبشر بكل خير حمار سيدنا المعتمر عزة كل مسلم وفيهم من نكح بنتي رئيس صلاح نورين عين أفلح بحتي كل مأسامين سيدنا المجمل عثمان من قد قتلوا وهو إذن يرتل كتاب موت الأقسام. ok gis nga boo xoolee air bi dafa jël air yi Sëñ Masamba jàngat ko maanaam bii nii. waaw sëñ Mayib dafa jël airu Sëñ Masamba mel ne ko beesaal li ñu wax beesaal defaat ci kii waaye nekkul ne airu boppam. nekkul airu boppam waaye boo ko déggee di nga xam lii Sëñ Masamba ndax comme bii rek comme bii wa fi mubasharu bi kulli khairin humaro sayyiduna mutamiru hizatu ko xam benn la 63 ba ñu bi jumaa ji xam moom la jàngat nii waaw loolu maa ngi bëggoon a ndax man 71 78 ak 63 yi waaw xam nga am ñu naan sax am na ñu naan jës bu 63 jës bu 71 amul am ñeen jàng ñu wax loolu nee nañ 63 moom mooy bi ñu ubbi jumaa ji mooy bi ñu daajee bi ñu ñëw daaj deuxième daaj bi mooy bi ñu ubbi jumaa ji waaw dañoo ñëw mi nga xam ne moom lañ doon jàng ci bi ñu ubbi jumaa ji 63 mooy ban ci mooy bi ñu ñëw ni daa ñëw une deuxième daaj ni alhamdulilah aqil mo boo yàggee diglu RTS bu Dakar di nga ko dégg mooy bi ñu ubbi jumaa ji ba ñu ubbi jumaa ji da ngay ñëw daaj deuxième daaj bi dem alhamdulilah aqil mo bi man kaw no li yayabin alal kitabil musabin ma jami hinniyami boobu noonu lañ def amul premier daaj deuxième daaj lañ jàng am ñoon 78 amut 71 mooy soxna Fat Dia mooy soxna Fat Dia waaw 78 moo amut Touba Mbella bet wala Touba Mbella yaakaar naa jànguñ fa suma juumut yaakaar naa jànguñ fa jës bu mooy bu leen fi kii lañ fi jàng mooy bu waaw mooy bu leen fi jàng te Touba Mbella ak 78 daanaka benn la waaw ay way lañu ute te ci deuxième daaj bi lay léegi fii dama doon déglu benn baydu yi damay déglu Matar Diène mu am ay leer yu ñu ci far yi ndax it mën nga ma ko tojal ma gën a xam ci wa fii moo it war a doo boobu waaw comme ni ma ko doon jàng sànq ci siñ bi wala ci mu mel ne rëkk gi nga doon wax dama ko ci waaw mooy lu wax sànq siñ bi xaliluhul mumajjadu jibrilu ne masanadu fawqa jawa gis nga fawqa jawa din say sa ma doon bu yëkkatiwaat ko xanaa xamul ni siñ bi daaj na air daaj bi suufee ci biir daaj bi mu kawe njàng ne defaraat ko ci biir daaj maam avant daaj bi yegg avant maam xam bu njëkk bi di yegg mu yëkkatiwaat daaj bi waaw loolu mooy mat a jàng dëgg na voilà mooy bii mi daal di maa law mi daal di wax la mais gis nga ajaat ko ci kaw
te njàng boo ci te commencement mi de ci mim gi balaa mu yegg ci dégg loolu dafa suufe nga xam boo xoolee daaj boo ko seetlu ba da koo tàmbale mu suufe mu yëkkatoo ci biir xab bu njëkk mu yëkkatiwaat njàng ba mu tolloo fu mu ko bëggoon a teg loolu jàng loolu ak mën a jàng dëgg ok noonu la demee léegi man itam xam nga suñu Mayib moom xam naa am njàng moom macha allah waaw nañ ko gën a kii ndax man yaakaar naa ñëpp mën a jàng waaw waaye ni muy def nit ñi moom bëriwul ñu ko ci def ndax araf yu regg araf yu regg benn waay da yàlla njàngam moom day toog muy jàng ngay mën a bind muy jàng ngir jàng moo xamante ni araf yi moom duñ teqal ko mu ko ci dikkaloo ma ci fii moom dañ fiy jaar rek ci gis waaw mu mi daal yi moom da laa bëggoon nga am yoo ma ci leeral waaw ci maar law nawet jëmmi sëñ Mayib waaw xam naa fa ñuy daanee moom mooy kenn lay doon ci mag waaw léegi jëmmi mooy kii midaad yi waaw nga indi ma ci ñetti béy rek yoo xam ne sëñ Mayib moo ko jàng ma leeruwaat ci yeneen leer yoo xam ne bokkut ak yi ma fi wax waaw midaad yi de sëñ Mayib jàng na ci air comme bi mu jàng kii booy moom da ko dëbbe ak benn waaw dafa benn comme sànq bi ma la woon ci néeg bi benn la wa midaadi wa aqlaami liman sahsahal yamma kama zaza shaytaan wal jahla wal xamma midaadi wa aqlaami liman sahsahal yamma kama zaza shaytaan wal jahla wal xamma مع الله أن الخاء خلقه حمام معاسي بالباخي لسي خدمتي رما sëñ bi am njàngam lu neex yomb la lu neex comprendre la ndax suñu ma sàmbalee jël rek moom jàngat ko te itam man li ma seetlu mooy am njàngam xëy na ki nga xam ne day doogu jug dëgg ca mënagul njàng mi waye yooyu moom faw mu cee ñàkk mu dooree ci mënut a ñàkk xam nga am na air bu mu jàng boo xam ne ñun bañuy répété boobu ma raajeen mooy ko répété ndeysaan ci lillahi rabbil lazi nga xam ma répété naa ko ba may julli fajar mënu ma woon tari mënu ma woon a béral la ma woon tari ndax metti ma lillahi rabbil lazi qad jaada lii bi huda kulli qadiman liman taqdimuhu hida man araf yu mat yi noonu la ko jàngee xala noonu la ko jàngee ba mu jeex araf yi nga xam ne yëpp ay ñëw rek te buy sampu noonu lay sampe maanaam ni muy araf yi leer ni noonu la koy sampe waaw lawal wujjoodu lazi xazana wa xidamun mal baqa ilazi xazazal noonu la koy samp ba mu jeex noonu la koy samp ba mu jeex moo tax air boobu baax na ci koy répété lool mu commencé moom kay damay faral ne comme kuy doog a jàng moom jug ci njàng mi jéem a xam yoonu suñu Masamba ak suñu Mayib mënu ci ñàkk ndax dana defar sa baax te itam dana tax nga gën a miin yoon wi waaw boo gisee nag kii xëy na ñu ëpp ci ñoom dañ naan bëri rek dem ci air yi way yi nangam te nit mënut a way li fekk jaru ci lii moom waaw ndax lii mooy defar baat ba nga mën a way macha allah mën a xam naa li ñu jagleel ci waxtu li ci des bëriwul jataayu xasaay bi gis ngeen tey ñu ko doon defee fii ci Touba Ndindi ci kër sëñ Abdoul Fatah ñu ànd ci kenn ci waa kër gi di sëñ Falloum sëñ Abdoul Fatah moom macha allah ci maîtriser njàng meek dégg mag ñaag yu mel noonu xam naa fii ñuy daanee ci diggante bu gàtt rek ñu commentaire foofu mooy ginnaaw bi ñu leeralee tuuti ci sëñ Massamba ñëw ci sëñ Mayib sëñ Cissé nga xam mooy problème mu jàng ci moom xasaay gu nekk na mu ko jàngee ak na mu ko wallaahi waaw ku nekk bu nekk xasaay gu nekk woyam Mayib du nekk woyam xam naa moo tax moom gone du ko fooyee déedéet xam nga sëñ Cissé boo xoolee kasit yi ñuy déglu sax li tax mu naqaree takk ndax sëñ Cissé daanaka RM yi nga gis muy daaj bëriwul ndax moom day jàng maam bu jàngee exemple mu jàng busura bu jeexee day teg beneen maam du daajaat du yeesal nga xam ne waaw moo tax njàng mi wute fi ne ni mu jàngee busura ni mu jàngee karam naa ka ju ñoo bokk ton yee bokk rek waaye araf yi fi ne karam naa ngay jël daanaka lu mat ñeenti fooy yoo xam ne du bokk benn bayit du ci bokk ak sa morom ni ko jàngee moo tax mu naqari jàng ci leeral maanaam ci leeral busura ci busura lay commencé
بشرى لنا خدتنا الجود والكرم لما استهلت علينا الحرم بشرى لنا خدتنا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم bi mu defee noonu nag ci la indi maam ci lay bi ay yëfa moom xusna mata bama an xufrani bi rajabin wana teji fil bawa xiraw daman urimu narju minal xam bokkut narju minal ahidil qahari xaliqina xaranida wa huwa jabbarun wa muntaqimu nga ñëwaat tabaarkalla jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yooyu xam naa moom jataay bi damay ragal du nekk benn jataay ndax lii danañ ko topp lu baree bari ndax wax dëgg yàlla leeral nga yoo xamante ni ëpp na muy ñàkk leer ci bopp murid yi déglu jataay bi ndax bu dee sëñ fi nga njëlbeenoo mooy sëñ Massamba leer nga ci loo xam ne xëy na ñu ëpp ci sama classe ñi ci ëpp ci ñoom xamuñ ko woon waaye sëñ may yëpp dugg nga ci leeral ci loo xam ne wax dëgg yàlla ëppoon na ñu koy ñàkk xam ba ci sëñ Cissé waaye sëñ Moussa Diop mi nga xam ne da nga koy junj sax moom it incha allah du ñàkk xëy na bis dana ñëw ñu jagleel ko jataayu boppam ndax am na ci yu ci ne yoo xamante nii wax dëgg yàlla macha allah ci boo gisee loolu nag sëriñ bi moo ko ñaanoon boroomam ndax jànkat yi bari nañ waaye ku ci ne rek ak na muy def ak na muy doxee mu mel ne sëñ Massamba kuréelam nañuy jàngee ak sëñ Mayib bokkut ak sëñ Cissé ak sëñ Moussa Diop ndax ba kawin bii maa ngi fàttaliku 2006 is bi jàng nañ ko kër sëñ Saali goo xam ne booba jur na fitna ndax neexaay gaa tubaarkalla rek dafa neex xam naa kon xëy li ñu cëraloon ci jataay bi jeex na tàkk ñuy siyaar bu baax suñu murid bi nga xam ne moom mooy ànd ci jataay bi muy sëñ Xasan Diop di kuy dund xasida yi di ñoo xam ne jataay bi ñu ngi ko doon defee fii tey ci kër sëñ Abdoul Fatah mu Cheikh Mouhamadoul Fadal ibnu Cheikhul Khadim muy kër goo xam ne yaakaar naa bu ñu fa defee jataayu xasaayit wàcc nañ ndax kër la goo xam ne waxuma la dara waaye barab la boo xam ne dañ fiy jàngee ak taalibe noo ngi ñaan sëñ Fallou suñu borom guddal sa fan te wéral la yokk sa xam-xam te itam yokk say kem ndax lii lu am solo la sëriñ Touba radiyallahu anhu daa bëggoon xasida yi bëggoon ñu koy jàng ci njàngin wu neex woo xamante ni képp ku ko dégg da nga xam ne kat kii lii muy def ñor na ko ndax tagg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko defoon mu neewoon mbir moo xamante ni da ko ñoroon lool ba bi mu fiy nekk sax ñi ko doon jàngal moo leen doon tànnal boppam daan ko jàngal boppam samp ak kuréel ñu koy jàngal ñi koy jàngal mu leen daan defal ay xéewal ay tawféex yoo xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp teg nañ seen bët kon yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan jataay bi fu ab jànkat xasaayit mën a nekk ci kaw suuf rek moo xam kuréel la moo xam benn la moo xam ku ñuy jàng ñuy aw la am nañ pas-pas fekk si la fi nga toog ñu ànd ak yow jataay bi ndax li ñu bëgg mooy xasida yi nit ñi xam ko ba man di ko jàngee na ko borom bëggoon ko jàngalee. kon lii mooy li ngeen indiloon fii ci kër sëñ Abdoul Fatah àndoon tey kenn ci njaboot gi di sëñ Fallou Mbacké ni ngeen ko waxee jataay bi képp koo xam ne bëgg nga ñëw ñu ànd ko ak yow boo wootee ci numéro téléphone yooyu affiché ci écran bi incha allah foo mën a nekk danañu fekk si muy 77 557 06 90 mooy Orange mooy Tigo incha allah buñ ci jokkoo rek bu neexee yàlla danañ fekk fa nga nekk ñu ànd ak yow jataay bi di leen wax ne noo ngi ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi seen bi di dindi acte noo ngi lay ñaanal di sàkku ci yow it nga ñaanal ñu ba fépp foo xamante ni ñu ngi fay dégg luy tas xabaar rek ñu dégg fa kër gi di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.